yi ndax 8 milliards nit ki mën na koo am ci 40 jours Serigne Mara Seck ne ma kaay ma wax la secret bi Sénégal ak Cameroun match la boo xamante ni mbokk yi lii nag mooy match derby bi parce que Cameroun Sénégal dóor ko bu sañoon loolu du mas a am yéen a ngi fàttaliku CAN bi Cameroun ñëwoon àndaale woon keesu néew gi dugal ci seen moyens yi sëriñ bi ne ma Cameroun match bi li mu leen jaral ci mystique étoffice lu mu xam ma ngi koy def moom ak fédération bu Cameroun ngir dóor Sénégal fan la Sénégal mën a jaar ba dëpp match bi yàqu ko danañ ci ànd ay leeral Serigne Mara Seck le marabout des grands hommes tey bëgg naa ñu waxtaanee li xew ci dëkk bi surtout secret jaaro bàgg masi bi mais nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi sëñ bi ñu bàyyi la nga nuyoog. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafaw xawli mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara fa tabarakallah di ñaan ci yàlla beneen yoon suñu nuyoo ak suñu ziyaara tam mu fekk leen ci jàmm di ñaan ci yàlla beneen yoon ñëpp ñi nga xam ne jamono yi ñi ngi ñuy bàyyi xel ci seen site bi di MPROD kenn ku ci nekk rek ñi ngi lay jox suñu loxoy xool di la fekk fi nga nekk di la nuyu bi gën a yell nuyu bi gën a sell muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillah sëñ bi nga ne ma 8 milliards ci 40 jours mën naa nekk mais ci ban anam lay mën a nekkee parce que wax ji tamit yaakaar naa dana frappé Sénégal yu bëri. waaw fa tabarakallah haaji dégg xam naa jataay moo xaw a yàgg. fa tabarakallah waaye dañ naan jamono bu ci nekk rek ak ba muy lay bees. ndax bari waana loo xam ne bu ko nit ci dee wax rek am na fu mu ko jëlee. te it yàlla lu mu yor rek su ko jëlee ci loxoy jaam rek am na ci beneen loxo boo xam ne fa la koy teg. damay wax ne li nga xam ne nit ñi daan nañ ko wëri fu ne ci àddina bi dama naan damay jox ñëpp ndigal fu ne ci Afrique foo ko daan dégg demal. du dox ci man lay saafara woo ndax jamono yi loolu ci sama loxo la ko yàlla teg. ala kulli xaal waaw moo tax dama naan boo déggee nit ñi léegi. sama génn yi ñëpp naan la marabout des grands hommes dafa am fu ma jaar ak ñoom dama naan mbir la boo xam ne koo koy jëfal dama naan la loolu bu la neexee defal sa bilan ala kulli xaal waaw ndax mbir la boo xam ne du ñaan yàlla waaw loo xam ne du ñaan yàlla la fa tabarakallah moo tax damay wax jamono bu ci nekk rek amaana suñu jotaay yi ñu daan def nit mësu ko dégg parce que luñ doon gëstu la waaye gisuñ soon lu ñu wér gisutoon lu ñu doy waaye keroog bi mu demee ba mu tàbb ci suñuy lox nag mu wér nañu lii lu wér la ñu koy jëf muy réussir kon nag dafay jot nag ñu daal di koy feeñal xam ne ca loxoy ka mu newoon nit ñi di màbbeeku di ko fekk fa mu nekkoon ca ruq ba ca Afrique jamono yi nag yàlla ci suñu loxo la ko teg ñu koy doxal fa tabarakallah te it xam naa ne bés dina ñëwi dina ko nangu mu teg ko ci loxoy keneen yàlla na yeex fa tabarakallah mooy loolu daal dégg jamono yu fu ko waay mën a dégg daan dem du dox giñ naa ko ci Cheikhu Tidiane ci man lay saafara woon ndax man maa ko man nga ne ma sànq kii ñëw di jëflanteeg man te bëgg ma tijji ko ci wàllum xaalis su ko neexee bala moo ñëw koñam bitig bu fa nekk ak lépp lu fay jaay bu ko neexee mu leb ko su ma ko joxee cangat même pas 7 jours dina am alal ba fay loolee ba alalam dana ko jaaxal. dégg loolu sama foor la. waaw loolu sama foor la dama naan yenn saa yi da ngay gis nit ki ci domaine bu mu nekk ñu naan lii fooram la dama naan ubbi nit ki ci am wàllu dunya muy teraangay àddina amul ku ma ci man waaw waxuma Sénégal mais loolu amul kenn ku ma man ci loolu noonu amul boo ko dee wër ci turu yàlla yi tënku ci jalaal ci jamaal ci kamaal amul kenn koo xam ne yaa ma man ci loolu amul waaw loolu sama foor la moo tax damay wax jamono bu ci nekk rek te it nit ñi dañuy jaawale wërsëg ak xaalis xaalis day dugg ci wërsëg waaye ba tey bokkul xaalis dafa individuel nit ki mën na am wërsëg te du am xaalis parce que am njaboot ci wërsëg la wér ci wërsëg la tukki ci wërsëg la tey nit ki mën na tukki te du am te tukki ci wërsëg la kon fa tabarakallahu booy ñaan tamit yàlla ubbi say wërsëg it dee ci boole tamit li nga xam ne individuel ñaan ngir am alal kese yoonu boppam la waaw waaye saa da nga gis koo xam ne dafay ñëw damay ñaan pour am wërsëg damay dig ñaan sama wërsëg man nga am wërsëg te doo am alal waaw parce que xaalis c'est individu moom dafa beru moom kon fa tabarakallah nit ñi bàyyi xel loolu dégg daal fa tabarakallah la ñu sëñ Abdou Aziz Al Amin waxoon rek képp ku yàlla nar a faj aajoom foo man dina jàkkaarloo ak yow kon fa tabarakallah assurance boobu la ñuy doxee boole ko li ñu doon tamit ci suñuy maam boole ko tamit li ñu suñu baay cërale ñu doon ko ci moom tamit di ko jëf yàlla ñu si defal tawfiq fa tabarakallah dañu gis ne tamit booy seetal nit ki da ngay am confiance ci sa bopp ne nit ki doo gis dara loo xamante ni maanaam lu lënt la loo xamante ni dañ la koy nëbbu ci jëmmam seet lu leer nga ciy gis. fa tabarakallah dégg
boo déggee li naan basira da nga naan jàkk nit ki xam lu nekk ci moom ala kulli xaal lu mu war a dund fii ak fukki at ak juróom ci kanam yàlla daf ñu koy xamal ci dundu doomu aadama waaye damay wax ne seet dafa bëri ay façon waaye man listixaar laay def te waaw te listixaar maanaam ci ngay xamee tabia nit ki tabia mooy buruj yooyu noonu ndox suuf ngelaw safara damay wax ak ndox suuf ngelaw safara damay wax ne jamono bu ci nekk ci biir buruj yooyu noonu benn bu ci nekk dafa amal ñett yu ko composé tey boo nekkee ndox mën nañ dem ba ci biir ñu bokk maanaam ñu tàqalikoo ci biir waaw parce que dafa am yeneen yoo xam ne tamit ñoo ko tënku ci biir léegi ci loolu mooy waral nag tey mën nga nekk ndox kii nekk ndox ngeen bokk benn buntu tey du ngeen bokk bu ngeen dem ba ci biir lu ngeen di saraxe loolu lay waral tamit ñaar ñi nga ne pourtant de kii ndox la wala kii ñaar ñi ndox la waaye ñu ëppante wërsëg ëppante doole parce que ci biir buru ji am na yeneen ñett yoo xam ne daf ko composé gannaaw bi nga xamee loolu tamit da ngay demit xamit jaarale ko ci li naan ilmu nujum muy xam-xamu biddiw xam-xamu biddiw nag ci la yàlla tënk wërsëgu doomu aadama waaw ci la yàlla tëgg ko wërsëgu doomu aadama ci ngay xamee bésu nit ki ndax doomu aadama bu ci nekk dafa am bés boo xam ne bésu bonheur la ci moom lu mu ci somb da cee am ndam waaw bés boo xam ne lu mu ci sombi da ciy am ndam bu ko ci yàlla tëraloon feebar bés booba bu yegsee da ngay gis ne da koy féexal am bis boo xam ne tamit bisu malheur la bis boo xamante ne àla kulli xaalin lu mu ci commencé day yàqu bés boobu bu ñëwee bu ko nit defutoon dara dafay mer ci naqar ci lay daal di dëkk li la koy xamal tamit loolu mooy li naan ilmu nujum ci ngay xamee yoonu nit ki ci ngay xamee yoonu nit ki ci ngay xamee yoonu nit ki ci nga ko mën a gindee ci nga mën a xamee tamit ci ban fànn ngay jaar ci lasraar ba mën a faj aajo waaw moo tax dama naan nit warul di seetloo nit wala nga koy gëstuloo ay ñëw di ko régler di ko lijjanti ay problème di ko maanaam di ko expliquer say problème non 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 parce que nit day ñëw di ñaanlu te kii ñaanlu xamul sax lan mooy soxlaam kooku ci mën a gindi yow mi nga xam ne yow sëriñ nga am na lu la yàlla xamal waaw loolu nag li la koy may mooy nga liggéey turu yàlla boo xam ne surtout ci jalaal tuur deret boole koog nangoo toog kurus di liggéey jalaal soo ko defee rek loo ne jàkk rek yàlla daf la ko daal di wan ci ni mu gën a leere te it loo waxit incha allahu taala yàlla day daal di dogal loolu fa tabarakallah sëñ Mara Seck le marabout des garants des hommes sëñ bi dafa am jaaro boom damay gis nga koy liggéeyal kilifa yi muy bàgg magi bi jaaro bu doy waar waaw dégg bàgg bi moom mi ngi lëmbe dëkk bi ba ma ko dalee wax ak léegi dama ne ku ko génn wax ko jaasi xaqiqa dagg ci sa bopp ndax lenn laa koy jëflanteel benn la tey nit amatul fitu jëflanteeg loolu ndax ci étape bi mu toll jamono yi kon loolu moom yàlla dogal na am na cër bi ci moom mu jox ñu ko ñu di ko liggéey du lu doomu aadama di liggéey wax naa ko waxati ko mbir la boo xam ne mbiru leneen la du lu doomu aadama di liggéey dama naan dina def ak jàppandal ci yow dina def ak jàppandal gu baree ba lépp loo xam ne yàlla mi ngi koy cërale nit ci dunya moo xam kër moo xam oto moo xam leneen ak leneen rek yàlla dina ko def ak jàppandal ci yow te dama naan mooy bu nekkee ci yow 40 jours bu la neexee tekk ko seet ko noo def waaw askan woo bokk yaa leen di dimbale waaw te damay wax ay nit ma ne la kum nekk ci yow ñi ngi ko liggéeyee ci suraqu wadudu ais allahu latifu bi ibaadi yarsuqu man yashaa'u xawiyyu aziz boole ko talzam yooyu jarbu ko boo poree tamit nga boole ko allahu taysun xaysun suraqu wadudu ais allahumma salli ala sayyidina muhammad zahiril xalqi nuurihi wa rahmatil alamina suhuruhu nga daat koy talzam ko ak lim yooyu noonu boole ko la nga koy boole jëflanteel la ngay jëflanteel mu daal di la koy jox say mbir di dox loolu amul sikki sàkk sëriñ bi dafa am ñett yoo xamante ni ñu bëri xamuñ ko muy noob ak noot ak dott nga ne ma ñett yi bokkul ñu bëri nag dañ naan noot te noot bokkut ak nit ki bëgg la noot mooy nit ki bëgg la damay bàyyi sax nga tojal ko sa bopp. wa tabaarakallah moo tax yenn saa yi wax dama naan des fois ñiy waxtaanee ci wàllu sëriñ niveau bi mooy ndaw niveau bi day suufe lool waaw ndax ñëpp da ngay dégg ku ne la noob noob ak noot ak tasxiir bokkut noob man nga noob nit ki ba pare ngeen tàqali ko teewul mbëggeel ga dafay daal di des tas mën na daal di am waaw man nga noot nit ki tamit du la bëgg ba pare mu toog fi mu toog du bouger te donte na bëggu la tàgget nit ki nag mën nga ko tàgget te doo ko gis doo ko tëg bët waaye teewut mu lay jariñ ci dooleem ci xalatam ci alalam faaw nit ñi ràññee ko waaye boo ñëwee ne dama bëgg nga noobal ma jigéen wala dama bëgg nga noobal ma sama far bi mën nga ko noob ba pare ngeen tàqali ko waaye mën na dem sëyi nga am jabar teewul mbëggeel li dox seen diggante yéen ñaar parce que da nga ko noob noot nag mooy ki nga xam ne da nga ko noot ngir mu lay jariñ wala boog ngir nga koy digal ci lu mu sañul bañ fi nga ko noot foofu lay toog donte ne sax bëggu la woon ba muy ñëw waaye du sañ a bouger tàgga nit ki nag muy tasxiir yaay da koy def doom
bàyyi da koy def doom loolu c'est individuel noot moom tamit c'est individuel mais tamit nopp moom mooy bi nga xam ne moom ñaari aji dencan ci rek ñoom ñoom ci ñoom ñaar lay dox bu dul loolu moom yeneen kenn ku ne mën na ko def sa nit waaye ñoom ñaar dañoo bokkoon benn bu ci nekk rek ak liggéeyam moo tax yenn saa yi nga gis koo xam ne mën na yor ñu ne dafa yor secret nopp nga ñëw ne dama bëgg noot mu defal la ko te ñii ñëw di ñaan lu xamul lan mooy noot xamul lan mooy nopp xamul lan mooy tasxiir yow sëriñ mi nag yaa war a mën a ràññiloo ki nga xam dafa bëgg jabar wala kii dafa bëgg jëkkër kii aji ki yam nga noobal ko bu yàlla demee ba mbëggeel ko dox seen diggante la ci sës mooy noot mbëggeel gu ñu noobul bu ñu ko nootul itam tàqali ko mën na am waaw kon fa tabaarakallaa ñaar yu faaw nit ñi daal di koy ràññee sëriñ bi Sénégal war a football ak Cameroun bu dee ci côté musique gis nañ Cameroun li leen football jaral dëkk boobu ni ñuy dundee football dafa garaaw te Cameroun ñoom gëmuñu defet bokkuñ ci africains yi nga xamante ni dañuy dawal fair play ci bu ñu ñàkkee dégg naa seen président fédération bi di Eto'o Fils fu ne ma nga fay dugg ngir bëgg a dóor Sénégal parce que dóor Sénégal ndam la tey lan nga jàpp ne Sénégal bu ko defee yàlla mën na ko suturaal ba mu jàll match bi jàllar contre Guinée. waaw fa tabaarakallah qualifié moom loolu moom amul sikki sàkk moom. Sénégal day qualifié. waaw maanaam poulam moom waaw loolu moom amul sikki sàkk loolu moom fii laa koy waxee loolu amul sikki sàkk waaye damay wax rek comme jaral na ko lu ne moom. ñi fi nekk na leen jaral lu ne rek. waaw loolu la rek damay wax jamono bu ci nekk rek mbir moom ña nga xam ne ñooy joueurs yi ñu ngi ci terrain bi. joueurs yi Sénégal itam ñi ngi ci terrain bi ñoom tamit am nañ ay nit yoo xam ne ay sëriñ lañ réew mi tamit am nañ ko ñi ne ci terrain bi nañ ne ci terrain bi rek ñi ne war a ne ci kurus tamit ne ci kurus bi rek su boobaa de buñ demee nag ba match bi jeex dinañ xam ne kenn ku ne la yàlla cërale waaw loolu daal laa am ci lu ma ciy wax comme ñi ngi dem di dugg fu ne seeni joueur ñi ngi fa ñun tamit suñu joueur ñi ngi fa ñañ toog ñu yaakaar leen ci yàlla ñu nit ñi nga xam ne ñun lañ yaakaar ci yàlla nañu jëflante ñu xool ko ëpp cër ci yàlla sëriñ bi ñaanu papier tey bëgg naa nga dugg ci nit ki nekk bitim réew bëgg ay këyit wala ki nekk fii bëgg a tukki wan yoon moo gën a gaaw ci papier. waaw papier li may wax jamono bu ci nekk wax naa ko waxati ko képp koo xam ne da nga ko koy liggéeyal la ca gën mooy nga listixaaral ko ñetti yoon waaw ñetti yoon ñetteelu yoon ba lanu la ca wan ak ñaareel ba boo jëflantee ak moom loolu yàlla da ci daal di daw tawfeex waaw waaye dama naan képp koo xam ne dafay lijjanti papier ñu yam ci seetal la rek fa tabarakallah loolu moom dayul sama xel ndax papier procédure la waaw ñetti listixaar yooyu moo la mën a teg ci yoon bu njëkk bi lam lay teg loolu mën na bañ a échec wala mën na échec itam ñaareel ba tamit kazalika ñetteel waaye ñaareel yi ala kulli xaalin bu ñu àndee rek yoon boobu mooy yoon bi boo ci jaaree da ngay am li nga bëgg moo tax listixaar moom damay wax am na ci yenn dimension yoo xam ne boo ko dee listixaar benn fan rek fa tabarakallah mën nga jëflanteeg nit ki waaye tamit loola mën na daal di bañ a sotti moo tax damay wax jamono bu ci nekk rek bu fekkee ne mën nga listixaar am nga basiira gëw ma ne da ngay ñaanal nit muy échec man gëwuma ñaanal nit mu échec gëwuma loolu man ak lu mën a xew waaw gëwuma ñaanal nit mu échec moo tax bu ñu waxee dama naan même ndomba yi nit ñi di takk su ma ko waxee nag nit ñi xaw a doy waar dama naan dafa xewi takk ndomba dafa xewi sangu dafay dimbale nit ci wërsëg wird zikar daf lay jégaloo yàlla waaye gis naa ne koo gis muy takk rek dafay deltu ginnaaw takk mënul may doomu aadama wërsëg mag ñi dañ ko daan def ngir kaaraange ngir tuul wala yeneen ak yeneen waaye takk dara ngir am wërsëg amul fenn sama waajur dama mas a ñëw jox ko benn secret fii jii de ne ko dafa am ku ne boo ko bindee nangam ak nangam koo ko jox mu takk ko dafay kii rek ne ma li nga ba sa kër maam de foo ko fa ba dem ñu lay jox leneen boo ñëwee koo ko waxee bala ñu lay tontu dañ lay ree ba pare waaw ne ma yàgg naa laa wax ne la takk dafa xewi ma ne ko kon nag fa tabarakallah man jëflante wu ma ay taar bi yoo xam ne ma leen di jox ñuy takki ndomba ak yooyu noonu sangu la nga war a sangoo nga daal di koy sangoo ñu teel la kurus ci ismu jalal su ko defee say mbir daal di dox ba faaw fa tabarakallah ñu bàyyi la nga tàggatoo askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw jërëjëf Hadji Dégg yaak Médoune ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar fa tabarakallah di wax ne namoon nañ leen lool fa tabarakallah ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak yiw di ñaan ci yàlla defal leen tawféex defal leen yokkute defal leen ijaaba defal leen maqbul defal leen taysir defal leen saxaadatu daareni ak ñëpp ñi nga xam ne tamit ñi ngi ñuy bàyyi xel fa tabarakallah di ñaan ci yàlla kilifa yi nga xam ne yàlla booleel nañu ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na seen i aajo faju fa tabarakallah yàlla na seen i aajo faju yàlla bu ñu récc lu ñu doon jëflante ak ñun fa tabarakallah sant bu baax suñuy wayjur sant suñuy
soxna sant suñuy njaboot fa tabarakallah axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Mara Seck le marabout des grands hommes la ñu fekk si woon tey doon seq ak moom ay leeral bokk ci li soxal match Sénégal Cameroun bi waaye bokk ci li soxal Sénégal lay tamit ci seen wàllu wér-gu-yaram ak seen wàllum àdduna li mën a defar seen dund ba mu jag borom xam-xam la te kilifa la goo xamante ni yàllaa ko dara jàll li muy def lu mu doon ci ay maamam la moo tax mu nekk ci di ci faj aajo yi jaam ñi. mbokk yi numéro yaa ngi doon affiché képp ku ci woote rek di nga jot sëñ Mara Seck le marabout des grands hommes yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah